xam nga ziara général tabarakallahu dëgmal na ak importance bi mu am ak avantage yi nga xam ne moo ci am ñeel taalibe yépp. sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu dafa nettali lu am solo. dafa wax ni moom sëriñ Abdou def ni su ma amee aajo juma ñor ñaare dinaa koy faral di négocier général noonu convoi bi di ñëwee di dugg si ma leen di accueillir di tàllal sama loxo noonu lay profiter daal di dawal sama aajo te la plupart su ma ko defee yàlla daf ma ci sagal aajo bi faju. moom sëriñ Abdou nee na ba tey sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu du caagi nag ziar bii da koy initier ba pare te di Tiwaawan ci rawdu yi ba nit ñi fekk ko fa. nee na ruuxam dina déclencher gàttandu convoi bi ca yoon wa ànd ak ñoom dugg biir Tiwaawan. sëriñ Abdou ko wax de kalamul awliyaa yi lastu afhamu li annani ana wa hum waxu nitu yàlla yi nag mu noonu doo ko comprendre ba mu jeex ndax ñoom ñooy ñoom yow mi nett li yow yow. dëgg la bu ngeen den dem yóbbaale leen macha allah luy teraanga yóbbaale leen ko seen lekk yu neex ak seen naan yu neex te bu leen fàtte seen jaamu yàlla gu sell ak seen kurus waaye nag bu leen fàtte jumaa ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. am na ñu ne xasran nee na koo xam ne tabaxal nga yàlla néeg muy jàkka yàlla dina la tabaxal kër wala pare ca aljanna. jumaay ji nag ñu sémb dërëm boo ca def ndax innamal a'malu binniyaati boo mënul tabax jumaa ji ba mu àggit njëgu birig ba nga ca def day dellu siwaat te damay faral di wax ni jumaa yi Tiwaawan ji ñi di ko sémb di ko wooteel di ko laajal ba mu xëy lamp yi tàkk ne naññ nga ni ko jàkk sa xol sedd te nga yëg ni sa dërëm demu ca loolu est-ce que rusluwul. moo tax bu ñu demee nañ ci boole waale teesu jumaa ji jàpp ci nag ndax man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. su ko defee yow bu dee amuloo doole tabax jumaay ji xanaa am nga doole ay tonni ciment ba ci benn ton soo demee ba néew doole xeebu ñu njëgu birig ba ci ngëbu suuf bi la lew doom te sell nga dem ba ca jalu suuf ba nga sotti ko fa sax ndax loolu la sa man toll yàlla dina la ko fay. bi si tamit day delluwaat ci day nekk benn xeer bu jëm ñaari picc. am nga ci yàlla am nga ngërëmam am nga yool bu lay xaar ëllëg waaye sagal nga sa kilifa sa kilifa ni song dara nga songale ko bu ko daanee yaa ko daan ndax njaboot dafay sagal kilifaam. jumaa Tiwaawan bi tabarakallahu yéene yàlla lañ ko yéene bu nit ñi defaree seen kër yi ba mel ni panaal war a mën a geesu yàlla l'islam yeyoo na ko yàlla mérité na ko. kon moo tax bu ñuy waajal ngir def jumaay ju mel noonu ak li mu laaj ci fond kenn duñ ci jam. boo demee Maroc Hasanu Sani muy le roi Hassan II yéen ñëpp dem ngeen ca mosquée ba mu def ci géej ga ñaata milliards la ca def jox ko yàlla. zuwaar yi dem di ziyaar ji Fès dañuy dem tabarakallahu Casa ziyaare mosquée boobu. ñu ne mu ngoog boo demee alxaramayni sharifayni Madina ak Makka jumaa ja du àgg ay milliards dafa am sax budget. boo demee tey jii tabarakallahu hôtel yu ngand yi nga gis noonu ay maara funduq yu ngand yi ko wër yu ci baree bari kaaba gi moo ko moom. am na yu nekk ci kaaba gi am na yu nekk ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu fa génne ci alal dañ koy verser ci compte jumaa ji kaaba gi parce que dafa am ay personnel ña fay jiiteeg ñay nodd ak ñay nettoyer daanaka xaw na nekk entreprise. loolu yëpp ay nit ñooy dem def waqfu jël seen alal ni jox nañ ko may nañ ko kaaba gi. pourtant nit mën na tabax këram immeuble am Tiwaawan ba mu àgg mu ne immeuble bi may naa ko jumaa Alaaji Malik. immeuble boobu bu génnee àdduna moom kenn du ko doon lu ca jógee dañu koy def ci entretien wu jumaa ji. loolu yëpp boo demee Makka daf fay xew boo demee Madina daf fay xew te tabarakallahu kii ko song nii mag ñi fi jiitu woon doon nañ ci wax alxaaji Abdou Aziz Si tabarakallahu wooteel na woon na ko woote bu rëy pour ñu defar ko waaye jógul woon ba sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour taxaw temm am yitey lii baayam bi niseroon ko ñu fexe ba vraiment réaliser ko mu nekk sotti nekk sagu diine ji du sagu tijaan yi sagu diine ji laa wax
sagu jullit yi sagu àddina bi yëpp tabaarakallaahu encouragé ñi nga xam ne nii nag day encouragé ñi nga xam ne nii dañuy yàgg a jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla bu ñu gisee lu mel noonu daf leen di motiver kon yal na yàlla yóbbu nu ci ak jàmm ci ziar bi bu nu demee bu nu fàtte jumaa ji ci li nu am comme yàlla nee na kulu min tayyibaati maa razaqnaakum wala tusrifu li leen yàlla wërsëgal mën ngeen cee lekk ñekk bu leen yàq bu nuy dem Tiwaawan yóbbaale sunuy lekk yóbbaale sunuy naan sañ nañ ko boole ci bañ a faat waxtu bañ a faat sunu wird bu nu desalee dara weccet bokk ñu bàyyi ko ca jumaa ji bokk ku mën lu ko ëpp tamit nga def ko koo xam ne it amuloo disponibilité pour mën a dem ziar ba itam jumaa ja moom ba léegi poto yalwaanu jumaa ji mi ngi ubbeeku lu ca waaye def ñu defal la ko ca te dërëm boo ci def ñu fulal la ko ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah la yàlla wax lépp loo dépensé ci yoonu yàlla di nga ko fa fekk kon tabarakallahu yal na yàlla fekk la ñu ziar général bi man loonu contribution ci jumaa ji tabarakallahu nangul suñu ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.